ak Nabdi Textile lépp a mën a nekk bépp soxna bu bëgg lu baax rawatina àllaa jëm ak njabootam na jokkoo ak Nabdi Textile. Nabdi Textile moo leen di ñaanal kooru jàmm ak salaam doon sponsor officiel ci seen daaira Nuuru Daarayni fas yéen leen a gunge ak seen émission kooru Nuuru Daarayni bi soxna Jamilatu Jaxate di def ak Nabdi Textile ca kaw ca kanam ci lu baax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñuy seetaan ci Nuuru Daarayni Belel ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax di am mbégte jàkkaarloo waat ak yéen ci jotaay bu am solo bi nga xam ne moom lañ tuddee kooru Nuuru Daarayni ñu ngi leen di baalu àq ci weer wu tedd wu sell wi nga xam ne moom moo di weeru koor te di leen ci baal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala lépp loo xam ne def nañ ko ci wàllu jaamu yàlla sunu borom nangul ñu ko di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di woy dawlu yi suñu borom jéggal leen seeni bàkkaar te xare leen ci àjjana yi gën a kawe di ñaanal bu baax a baax Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ak mboolem mu jullit di am mbégte bu baax a baax nag dellu si waat ci jotaay bu am solo bi nga xam ne comme niñ leen ko digee woon saa su nekk rek dinañ ànd ak yéen ci jotaay bi nga xam ne moom lañ tuddee kooru Nuuru Daarayni kooru Nuuru Daarayni nag comme niñ leen ko waxee jotaay la boo xam ne ñu ngi leen koy amal fii nga xam ne moom moo di Masalikul Jinaan di jumaa ji nga xam ne moom moo di Masalikul Jinaan foofu lañ koy amalee saa su nekk ñu ci ànd ak soxna Jamilatu Jaxate Serigne Mor Jëm daal di nekk ci caméra bi Serigne Mor Jëm Nuuru Daarayni daal di nekk ci caméra bi kon mu mel ni ki suñu jotaay bi weesu waxtaane woon nañ lu am solo mu di weer wi nga xam ne moom moo di weeru koor moom lañu doon waxtaane ci jotaay bi weesu ñu waxtaan itam ci li nga xam ne itam moom moo jëm ci wàllu weeru koor naka lañ ko war a wooree waaye naka lañ war a sellalee li nga xam ne moom moo di weer wi waaye itam yan charte mooy yi nga xam ne moo ñuy dugal ci biir li nga xam ne moom moo di koor ñu mën a woor weer wi nga xam ne moom moo di weeru koor waxoon nañ itam maanaam ngëneel yi nga xam ne mooy am ci biir weeru koor waxtaane woon nañu ko te yaakaar naa ne bàyyi ngeen ci xel bu baax a baax rawatina suñu mbokku taalibe yi nga xam ne ay jigéen lañu ñu wax leen ne itam maanaam laab gi nga xam ne moom lañ mën a war a laab pour ñu ànd ak li nga xam ne moom moo di weer wi nga xam ne moom moo di weeru koor waaye tey nag dañoo fas yéene waxtaanee thème bu am solo te moom moo di al infaq fi sabilillah dimbalante ci yoonu yàlla te xam ngeen ne ku tudd koor tudd li nga xam ne moom moo di dimbalante ndax naam ay jullit lañu waaye lu ci ëpp li nga xam ne moom moo di weeru koor ci la ñuy dimbalante ci biir weeru koor googu moo tax ñu indi thème bi nga xam ne moom moo di al infaq fi sabilillah te mooy dimbalante bëggante yërëmante yéenante jàmm rawatina weer wi nga xam ne itam moom moo di weeru koor muy thème bu am solo boo xam ne nag saa yuñ ko dégloo rek danañ ci jàng loo xam ne danañu jëriñ leen yéen ñi nga xam ne yéen seetaan kooru Nuuru Daarayni moo tax ñu fas yéene koo waxtaane te gis nañ ne jullit ñi farlu nañu lool ci li nga xam ne moom moo di dimbalante comme ni nga xamee ne rek sunu kilifa yu baax yi noonu lañ koy defee ñu jël exemple rek ci Cheikh Mouhamadou Mountakha gis ngeen dimbalante bi nga xam ne moom la jàngal jullit ñi rawatina bi corona bi ñëwee mu yëkkati alal ju bari def ci loolu dimbalante la rawatina itam gis nga manifestation yi nga xam ne moom la amoon bi mu ñëwee itam yëkkati na alal ju bari def ci waaye boole ko kaddu yu baree bari yoo xam ne njëriñ dong la ci ñun moo tax nag weer wi nga xam ne moom moo di weeru koor dimbalante bi am na ci solo lool ndax saxaaba yi nga xam ne ñoo daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan nañ ko def daan nañ def li nga xam ne moom moo di dimbalante buñ jëlee exemple ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne gàddaay na jugee Makkatal Mukarram bi nga xamee ne waa Màkka solo nañ ko lool ba mu ànd ak yi nga xam ne ñoom ñooy jullit ñi jëm fële nga xam ne moom moo di Medinatul Munawwara gis ngeen dafa daal di fekk fa ñi nga xam ne ñoom ñoo jotu tuub ci waa Medina ñu gis ne dañoo jël saxaaba yooyu yonent bi àndal daal di bokk ak ñoom seeni alal maanaam dimbalante
ñi amoon ñaari kër joxe benn. wax nañ ne sax ay soxna sax joxante nañ ko seen alal ñu séddoo ko mbooleem lu ñu am rek ñu séddoo ko jullit ñëpp nekk doon benn. kon jullit ñi dañoo war a doon benn war a tëngu ci aaya bi nga xam ne sëñ Sidi Muxtaar daan nañu ko wax saa su nekk te moom moo di wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. kon nañu mooy ci buumu yàlla bi ñun ñëpp te bu nu tàqalikoo ñàkk tàqalikoo googu itam mooy indi ñu dimbalante ndax buñ dee dimbalante rek tàqalikoo mën naa bañ a soli ci li nga xam ne moom moo di ci suñu biir. ñu gis ne itam dimbalante dafa bëri ay njariñ lool yoo xam ne ni ñoom ñoo nekk ci biir dimbalante boobu booy dimbalante te yàlla tax da nga gis ne dafa am njariñ yu ci bari lool yoo xam ne nekk na ci. mu am itam ay ngëneel yoo xam ne yu bari lool yoo xam ne nekk nañ ci biir li nga xam ne moom moo di dimbalante ndax suñu borom subhanahu wa taala wax ne innal musaddiqina wal musaddiqaati wa aqradullah xardan xasanan yudaaf lahum wa lahum ajrun karimun. suñu borom subhanahu wa taala nee na boo leen di dimbalante boo leen di saraxe da ngay gis ne suñu borom subhanahu wa taala daf leen di fulal seeni baax-baax daf leen di yëkkatil seeni baax-baax. su fekkoon ne sax ab tawat mi ngi ci yow maanaam dimbalante boobu te mooy sarax bi nga xam ne moom ngay joxe suñ borom mën na caa sukkandiku ba teggil la tawat gi nga am. su fekkoon ne naqar la goo am suñ borom mën naa sukkandiku ci sarax boobu ba teggil la naqar gi nga am. bu fekkoon ne ay jafe-jafe nga am suñ borom mën naa sukkandiku ci sarax bi nga xam ne def nga ko ba teggil la mboolem jafe-jafe yi nga am. bu fekkoon ne da ngay lijjanti ay këyit ci sarax boobu ngay saraxe di ko dimbalee mbokkum jullit mi te yàlla tax suñ borom mën na cee sukkandiku ba teg ba jox la kayit yooyu nga xam ne moom ngay lijjanti. su moo xam liggéey ngay wut moo xam lépp loo xam ne jullit bi mi ngi koy sàkku na saxal li nga xam ne moom moo di sarax rek ñu xool ba xam. da nga gis ne saa su nekk rek suñu borom subhanahu wa taala njàqare ga ak tiit bi nga teggal jullit bi nga xam ne am na lu mu bëgg wala am na lu mu yaakaar amaana liggéeyam mayu ko wala amaana amul liggéey wala amaana mag la moo xam ne amul fu mu sukkandiku wala amaana borom njaboot la boo xam ne sësul fenn nga yëkkati dimbale ko te yàlla rek tax di nga gis ne suñu borom daf lay daal di fulal li nga xam ne moom moo di say baax-baax yi nga xam ne moom nga daan def. waaye itam dina la teggil bépp njàqare boo xam ne mu ngi ci yow nga gis ne suñu borom subhanahu wa taala dafa la koy daal di tegal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne doomu aadama bi bu faatoo jullit bi bu faatoo ñett yi kese mooy yi nga xam ne moom la bàyyi ci kaw suuf mu continuer di ko jox tiyaaba mu continuer di dund. comme ki nga xam ne jullit la waaye nag fu mu toll rek daf daan saraxe kon jullit bi bu faatoo yonent bi wax ne léppam day dagg lépp lu mu daan def rek day dagg. bu fekkoon alal jum daan am ju bari la dafay daal di dagg dootu lu ko amati njëriñ bu doon liggéey bu mu doon def la dafay daal di dagg ba mu des ñett yi. ñu ne ko mooy ban ak ban mooy ki nga xam ne daf daan saraxe sarax boobu dafay daal di continuer di la jox li nga xam ne moom moo di ay tiyaaba mu di la fekk ci sa biir bàmmeel. sarax boobu nag mën na nekk waqf sarax boobu mën na nekk nga tabax jàkk sarax boobu mën na nekk nga tabax jumaa ju ñuy jullee sarax boobu mën na nekk nga tabax école bu ñuy jàngee sarax boobu mën na nekk nga gas teen boo xam ne dañ cey root ndox di ca naan. kon mu mel ni ki jàkka ji saa yoo ci jullee rek borom jàkka ji nga xam ne tabax na ko te yàlla rek a tax tiyaaba ba mu am daf koy fekk ci biir bàmmeelam. bépp jullit bu mu julli guñ fa mënta julli rek am na ci bénéfice boo xam ne moom lañ koy yónnee ci biir bàmmeel bu mu nekk. jumaa ja na ko noonu nga tabax école boo xam ne dañ fay jàng alquran bu ñu fa day jàng alquran képp ku fa mokkal rek am nga fa bénéfice képp ku fa xam benn xaraf rek saa yu ko yàlla fayee rek yow dina la fekk ci sa biir bàmmeel nga nekk ci àddina dina la fa fekk nga nekk ci àllaaxira itam dina la fa fekk. waaye itam damay wax ne ki nga xam ne dafa tabax beneen école boo xam ne du alxuraan sax amaana nit ka lam cay jàng mën na koo jëriñ koo xam ne danañ ko fay waaye fayaale ko ci moom. ndax boo taxawalee li nga xam ne moom moo di ab école nasaraan amaana ab docteur mën na caa génn médecin mën na caa génn keneen koo xam ne itam amal na société bi njëriñ mën na caa génn bay dimbale doomu aadama yi te xam ngeen ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di fajkat yi kenn amul seen fay lu dul suñu borom subhanahu wa taala ci kaw bu ñu jaaralee liggéey bi ci anam bi nga xam ne boobu lañ ko war a jaarale ndax ñu ngi taxaw doomu aadama yi di leen dimbale ci feebar yi nga xam ne amaana moo leen di daal te mooy nattu yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala wàcce ci kaw suuf. kon sarax a ngi noonu sarax wax nañ ne du dagg waaye wax nañ ne itam bi ko ñaareel mooy xam-xam boo xam ne danga koo joxe woon te yàlla rek tax ki nga xam ne dafa joxe woon xam-xamam te yàlla rek tax saa su nekk rek dañ koy fay
maanaam xam-xam boobu saa yu ci nit ki jëriñoo rek dañ koy fay da fayaale ci yow mi nga xam ne yaa joxe woon xam-xam boobu bu fekk la ci àdduna waaw bu fekkee ne génn nga àdduna dana la fekk ci biir bàmmeel kon moom tamit jëf la boo xam ne du dog kon ki joxe xam-xam na ci ànd ak yéene ndax saa yoo jàngalee nit ki rek te yàlla rek a tax lépp loo xam ne jëfandikoo rek na ci rek dana la fekk fi nga xam ne moom moo di sa biir bàmmeel xam-xam bi nag moo xam-xam mu jàngale alxuraan la wala beneen xam-xam boo xam ne moo xam sax jàngale li nga xam ne itam moom moo di métier ndax nit ñi itam ni ñu soxlaawee mokkal alxuraan donte farata la ci ñenn ñi waaye nag ñi nga xamee ne itam moom moo di yeneen liggéey loolu na amee itam solo ci société bi ndax amaana bu kii nekkee ab menuisier kii nekk mécanicien kii nekk docteur kii di jaay ci marché bi amaana loolu mooy li nga xam ne saa yuñ ko booleewee mën a dundub doomu aadama gi mën a dal kon ñëpp mënuñu doon ay jàngalekat alxuraan ñëpp mënuñu doon ci jàngu métier waaye ñëpp itam mënuñu doon ci jaaykat kon kenn ku nekk rek ak la ngay gëstu waaye nag kenn ku nekk rek war naa fexe mokkal téere yàlla bi nga xam ne moom moo di alxuraan mooy ndaw mi mooy mag mi mooy ndaw mi nga xam ne ay waajuram dañ ko soññ ci mu jàng mooy mag mi nga xam ne itam dem na ba màgg waaye ay waajuram jàngaluñ ko waaye moom mu def effort ba xam as tuut ci li nga xam ne moom moo di alxuraan kon wax nañ ne xam-xam itam boo ko joxee te yàlla rek a tax te mu nekk xam-xam boo xam ne buy jëriñ société bi la dana la fekk itam ba fa nga nekk moo xam nga nekk ci àdduna yàlla di la fay moo xam itam nga nekk ci biir bàmmeel yàlla di la fay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ko ñetteel mooy wala du saaleh mooy doom ji nga xam ne doom ju baax la doom ji nga xam ne doom ji yiw la doom ji nga xam ne danga koo jàngal alquran nga bàyyee ko fii mu di la ñaanal kon yooyu ñett yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne maanaam yooyu moom du dagg yooyu moom saa yoo ko defee rek da ngay gis ne tiyaaba bi daf lay fekk fii ci àddina nga dund boo génnee àdduna itam tiyaaba di la fa fekk kon mu mel ni ki lu mel ni ki gasteen itam baax na waaw lu mel ni ki gasteen baax na ndax ndox mi nga xam ne ni moom lañ cay naan ñii di ca sangu ñii di ca jàpp ngir julli saa yuñ ca defee loo xam ne nii rek tiyaaba am na ci da nga ci daal di gis ne lii sa wàll moo tax li ñuy def waqf loolu moo tax mu am solo mu baax ndax am na ñoo xam ne dañuy yor alal ju dul jeex ñu bëgg a dimbale jullit ñi ñu jël alal ju bari tabax ay immeuble ñu ne ku dëkk rek mën ngaa dëkk te doo fay wala sax ñu def ko ay daara wala sax ñu tabax li nga xam ne itam moom moo di ay jàkka ñu def ko li nga xam ne moom moo di waqf maanaam def ko te yàlla rek tax loolu moo tax dimbalante am solo ñu gis ne itam sunu borom subhanahu wa taala wax ne man sal lazi yuqridu llah xardan xasanan fa yudaa'ifu lahu adaafan kasiratan borom subhanahu wa taala wax na ne képp koo xam ne def nga ay jëf yoo xam ne nii jëf yu rafet la sunu borom subhanahu wa taala dana la fay waaye buy fay itam bul xam fay ga num toll mën naa bari lool ba jëriñ la ci sa biir bàmmeel mën naa bari lool ba jëriñ la itam ci kaw suuf ndax gis nañ ne sarax fanq na lu nekk xanaa fanq lañ koy wax fanq na lu nekk ndax léeg-léeg mbir bëgg laa dal sax nga saraxe suñu borom daal di koy oyofal donte dana la dal waaye mën na laa tisati bañ a metti lool kon sarax mën naa wuuti lu nekk ci doomu aadama yi te loolu mooy dimbalante rawatina nag nga di ko joxe waaye yéene ko te yàlla rek tax ñu gis na itam mbokk yi nga xam ne itam ñu ngi ci biir réew mi gis nañ bu weeru koor jotee dañuy def li nga xam ne moom moo di dimbalante te yàlla rek tax ñii di yëkkati alal di joxe li ñuy wax suukaru koor te liñ ci jublu moom moo di maanaam dimbalante te yàlla rek tax ñii nga xam ne itam dañuy yëkkati seen alal di ko def li nga xam ne itam moom moo di ndogu ñii tamit di togg li nga xam ne moom moo di ay ñam di joxe ñu gis ne ñii tamit ñu ngi yëkkati seen alal di ko joxe te yàlla rek tax loolu yëpp ay xeetu dimbalante loo xam ne maanaam dafa war ci ki nga xam ne moom moo di ab jullit mu di ci bàyyi xel saa su nekk ñii nag ci wàllu wii la ñu mënee ñu ngi joxe seen xam-xam ndax saa yoo duggee ci jàkka yi baa nga dugg ci li nga xam ne itam moom moo di jumaa yi di nga fa fekk oustaz baa ab sëriñ daara boo xam ne ma nga fa di joxe xam-xamam ci li nga xam ne itam moom moo di tafsir ndax bari na jàkka yu bari yoo xam ne boo fa demee dañuy wax ne dañuy tafsir tàmbalee ci li nga xam ne moom moo di fatiha jëm ci li nga xam ne itam jàmbalee naasi ba baqara di firi li nga xam ne moom moo di alquran di ko baaxee nit ñi di nettali saxaaba yi itam di ko baaxee nit ñi di xamale kan mooy yàlla kan mooy yonent bi di ko baaxee nit ñi ñii tamit am na jotaay yoo xam ne ñu ngi koy def moo xam ci koñ yi la moo xam ci buntu kër yi la waaye moo xam itam ñi nga xam ne sax dañuy def waxtaan ci jamono yi nga xam ne jamonoy naafi la loolu lépp dimbalante la ci yoonu yàlla
ndax damay wax ne dimbalante du ci yoonu yàlla nekkul yëkkati sa alal rek joxe mbaa toggandoowu joxe wala yëkkati xaalis joxe. mu mel ni ki nga xam ne sax ab jullit la romb aw xeer ci yoon wi nga xam ne mën naa gaañ jullit bi nga xam ne nii amaana mi ngi ñëw te amaana sax gisu ko, mën na koo gaañ. su boobaa saa yoo yëkkatee xeer woowu wala xotti biteel boobu wala seng boobu nga yëkkati ko rantale ko rek xamal ne def nga maanaam dimbalante te ci yoonu yàlla. amaana nit a ngi ñëw yàlla muur ay bëtam mën na koo bañ a gis te bu fa rombee itam mën na ko gaañ. su ko defee yow nga def ko li nga xam ne moom moo di dimbalante ndax sa mbokkum jullit a ngi ñëw te bëggoo lu ko gaañ nga yëkkati ko daal di koy toxal. amaana itam koo xam ne nii moom ci lu ñaaw rek la nekk, lu ñaaw rek lay wax, tàqale ay jullit rek moo ko ñor. yow mi ab jullit nga jaayante ci waxtaan ak moom ci di ko tàggat di ko waar ba mu génn ci jafe-jafe yooyu nga xam ne moom la nekkoon te mooy ay jikko yoo xam ne jikko yu bon la wala ay jikko yoo xam ne jikko yu ñaaw la nga def ko te yàlla rek a tax. kon mu mel ni kii dimbale nga sa mbokkum jullit. kon daal xeetu dimbalante bari na lool ba ci yi nga xam ne sax ñoom ñoo di réseaux sociaux yi léeg-léeg ay nit dugal ci ay mbir yoo xam ne amaana jullit bi bu ci jàngee wala bu ci jaaree dana xam li nga xam ne itam moom moo di diineem, dana ci itam xamee kan mooy yàlla, dana itam mën a taxawal li nga xam ne moom moo di ay waxtu julleem wala amaana dana mën a sangu farata. loolu yëpp ay dimbalante loo xam ne moo jëm ci li nga xam ne moom moo di yoonu yàlla. kon yoonu yàlla bari na, yaatu na, kenn mënu koo feesal. wàllu woo demee rek fas yéene cee def te yàlla rek tax waaye fas yéene te yaakaar li nga xam ne itam moom moo di tiyaaba saa yoo ca defee rek xamal ne suñu borom subhanahu wa taala daf lay daal di nangul loolu te moom moo di ay mbir yoo xam ne yaa ngi koy def ci dimbale sa mbokkum jullit te yàlla rek tax. kon lépp loo xam ne lu ñaaw la wala loo xam ne lu bon la soo ko yéenewul sa bopp wala soo ko dul def rek na nga fexe ba bu ko def ki nga xam ne moom moo di sa mbokkum jullit. ndax saa yoo jëlee lu ñaaw rek fankal ko sa mbokkum jullit xamal ne dimbale nga sa mbokkum jullit moomu. kon ay jullit lañu, jullit yoo xam ne itam saa su nekk dañu war a yéenante li nga xam ne itam moom moo di jàmm. ndax jàmm ci la yëpp xaj, jàmm itam moom moo ñu jik te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmm la woote woon, Serigne Touba jàmm la woote woon, Seydi Hadji Malick jàmm la woote woon. kon biir jàmm jooju mi ngi génnee ci dimbalante te yàlla rek a tax, bañ a yéene sa morom musiba waaye bañ a yéene itam sa morom lépp loo xam ne lu bon la wala xaraam la. kon loola itam jullit yëpp war nañ cee bàyyi xel. gis sa mbokk moo xam ne mbokkum soxna la amaana ci yoon wi nga xam ne ci la nekk du yoon wu baax ngay di ko waar wala di waxtaan ak moom mbaa nga yëkkati sax say kol wala nga yëkkati sax xotti say mbubb di ko jox ngir mu génn ci yoon boobu nekk. xam nga ne yaa ngi koy dimbale te yàlla rek tax ndax amaana topp na seytaane wala jaar na ci yoon boo xam ne waru caa jaar. kon mu mel ni ki nga daal di koy def te yàlla rek tax. dimbalante itam mën nañu wax ne ba tey asaka mën nañu wax ne dimbalante la ndax nit ki nga xam ne ab jullit la te yàlla may ko xéwal ba at mu ne mu génne asaka. kon génne asaka googu yëkkati ko jox ko sa mbokkum jullit ngir bu déwénee mu mën a génne asaka loolu itam li nga xam ne ponk lislaam yi la bokk waaye nag dimbalante la boo xam ne mënees nañoo wax ne boobu itam suñu borom subhanahu wa taala dina ko fay. waaye jamono bi nga xam ne itam noonu lañ koy defee ci jamono yi du ni nga xam ne noonu la ko lislaam santaane woon. ndax mu mel ni que léeg-léeg nga romb kër goo xam ne xeexoo ko day metti lool, rag ba metti lool, ñu gis na saa su nekk nit ñaa ngi fay toog bu ñu waxee ñu ne kii dafay génne asaka di séddale par 1000 francs baa ngay séddale par 2000. loola itam lislaam santaane wu ko. kon asaka boo ko dee génne danga koy jox kenn koo xam ne moom it dana ca mën a liggéey ba bu ëllëgee mu mën a génne asaka jox ko beneen mbokkum jullitam. kon daal koor a ngi nii tiyaaba la, koor a ngi nii yiw la, waaye koor a ngi nii itam ay bànneex yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom la teralee ki nga xam ne itam moom moo di jullit bi. lépp lu ngeen mën ci li nga xam ne moom moo di joxe na ngeen ko def te yàlla rek tax. bul wax ne benn rek laa am su ma ko joxee damay ñàkk wala suba awma lu ma def suba kon du ma jël li ma am tey di ko joxe. kon suba yàlla la. saa su nekk rek soo gisee sa mbokkum dëkkandoo ngi nii te dëkkandoo lu am solo na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci waxaat ci ba waat ci li nga xam ne moom moo di dëkkandoo. ndax wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril daana ko dénk ci dëkkandoo ba yonent bi wax ne man dama yaakaaroon ne sax bu jullit bi génnee àdduna ab dëkkandoom daf koo war a doon. kon yow mi nga xam ne yaa ngi tiim sa dëkkandoo dëkk ci fu kawe moom mu dëkk ci suuf kon la fay xew xam nga ko. amaana tey duñu reer wala amaana tey duñu ndogu
wala xëy na bu ñu ndogoo du ñu am la ca topp muy reer bi te yow nga am bay wetti bay tuuri kon war nga koo dimbale te yàlla rek a tax nga def ko ngir jëmmi suñu borom ñi nga xam ne sax dañoo am frigo xam ngeen ne jamono bi jamonoy tàngoor la jamono boo xam ne la koor gi tombee nag temps boo xam ne ni bu xaw a tàng la rawatina ñi nga xam ne dañoo nekk ci région yi yow yaa ngi nii yor nga frigo yoo xam ne dafay am glace defar bénéfice jël ñaari dëkkandoo wala ñett yi nga xam ne ñoo la séq ngay takk mbuusi glace di leen ko jox ndax loolu suñu borom dafa la koy dencal di la ko fay ëllëg kon loolu itam loo am solo mbuusu glace fukki dërëm boobu ngay xeeb suñu borom mi ngi la koy fulal te amaana dëkkandoo ba nga koy jox maanaam bëri na ci moom wala rëy na ci moom rëy goo xam ne suñu borom na xol ba seddee noonu la lay fayee te fay googu mën na laa sauver te fukki dërëm xam ngeen ne bëriwul 100 francs bëriwul kon yu ndawaan yooyu bu leen ko xeeb ay baax la yoo xam ne yu am solo la rawatina jigéen ñi kon mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen jaajëfal kon loolu mooy dimbalante te yàlla rek a tax dimbalante ci yoonu yàlla sarax te yàlla rek a tax mi ngi noonu weeru koor a ngi noonu buntu yaa ngi noonu ubbeeku na yàlla nee na def leen benn ma fay leen fukk su ma neexee sax ma weesu fukk kon mu mel ni ki jotaay bi nga xam ne moom moo di kooru Nuuru Daarayni tey dañoo indi woon dimbalante te yàlla rek a tax kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen jaajëfal di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci compte YouTube bu Nuuru Daarayni Beleel ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen jaajëfal di sant sëñ Modou Dieng moo nekkoon ci wàllu caméra bi di leen jox dig dajee ba samedi ak jàmm 21h incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.